fas yéene naa dund ci sant yàlla gërëm xéewalam yi may lott ci toog di ko lim saa yu ma xëyee fas yéene naa sàmm sama kàddoog sama ngor lu metti metti dinaa matal li ma dige ak ku ma digeel fas yéene naa toggoog coono yi yoonu tekki laaj duma daw duma daay duma dëpp bu may dee na ma gaynde rey fas yéene naa àgg ci njombaxtalu doj wi te duma fel kenn su ma yeggee gëstu may loxo sama moroom yi bëgg yegg fas yéene naa séddoog li ma am ñi ma am bokk ak li ma xam ñi ma xam ndax lépp yàlla te nit ñi njabootam lañu fas yéene naa yéene ku ma gis lu mu am jàppale ku ma dajeel lu ma man ndax dég bi yaana te ku nekk mën na cee naan fas yéene naa doon ci ndi tàkk ci këru ñi amul glace giy defal xolub ñi manul yaakaar giy dalal ñi yittewoo soppi doxalin fas yéene naa jàng ngir xam sonn ngir man liggéey ngir am lu ma jariñee sama askan fas yéene naa jaamu yàlla wóolu yàlla ànd ak yàlla fépp fu mu mën a jëm fas yéene naa am te duma bew xam te duma rëy man te duma nay ku yeeg war a soor boroom kaw te àdduna amul solo fas yéene naa yéeg ba àgg jox ñi bëgg bàyyi ak pusa bi ñi war a ñëw sama ginnaaw salaaw am jarul wor feeñ jarul nar mucc jarul jaay sama ngor ndax ëllëg du añ du reer waaye mat naa sedd le jeune poète